أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. juróomeelu xaaj bi ci waxtaane salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ni muy fare ay bàkkaar. salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam nag lu ndox man ci tilim mën na lu ko raw ci bàkkaar, lu mbalaan man ci nëbb awra mën na lu ko raw ci nëbb ayib. cheikhuna xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam nee na wa hiya aydan tasturu al-uyuba wa yaghfiru allahu biha dunuba. moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam cheikhuna alxadim nee na day suturaal ayibi jaam bi koy def, da koy nëbbal ay sikkam di ko suturaal, te sunu borom subhanahu wa taala da koy jéggal ay bàkkaaram. qaala sallallahu alayhi wa sallam li abi kaahilin alsaxaabiyi radiyallahu anhu yaa aba kaahil man salla alayya kulla yawmin 3 marratin wa kulla laylatin 3 marratin xubban lii wa shawqan ilayya kaana xaqan ala allahi an yaxfira lahu dunubahu tilka alleylata wa dalika alyawm. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax abu kaahil ne ko ku julli ci man ñetti yoon ci bëccëg bi, ñetti yoon ci guddi gi ngir sopp ma ak am cofeel ci man, xaq la ci sun borom subhanahu wa taala ci mu jéggal ko bàkkaarami googa bëccëg ak googa guddi. sallallahu alayhi wa sallam nee na alsalaatu alayya amxaqu lilxataaya min almaai linnaar, wassalaamu alayya afdalu min catqi alriqaabi wa xubbi afdalu min muhaji alanfusi aw qaal min darbi alsayf fi sabilillahi azza wa jalla. wa man salla alayya waaxidatan xubban lii wa shawqan ilayya amara allahu xaafidayhi an laa yaktuba alayhi danban 3 ayaamin. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ni ndox mel ciw sawara lu ko raw la julli ci man mel ci ay bàkkaar. goreel ay jaam li muy am solo sëlmal ci man moo ko gën. ruux ni mu amee solo ci nit walla ci luy dund, walla dereeti xol ni mu amee solo ci nit walla ci luy dund, sopp ma moo ko gën. walla mu wax ne gorgoru jaasi ci yoonu yàlla li muy am solo sopp ma moo ko gën. mu daldi cay teg ne ku julli ci man benn yoon ngiruk sopp ma ak cofeel goo am ci man, sunu borom subhanahu wa taala dina digal ñaari malaaka yi nekk ci say mbagg muy raqib ak atiid ñu bañ laa bindal bàkkaar 3 fan. kaana sallallahu alayhi wa sallam yaquul maa min abdayni mutaxaabbayni yastaqbilu axaduhumaa saaxibahu wa yusalliyaani ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallam illaa lam yatafarraqaa xattaa yuxfara lahumaa dunuubahumaa maa taqaddama minhaa wa maa ta'axxar. al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari jaami yàlla yu soppante te yàlla tax bu ñu jàkkaarloo di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ñu teqalikoo mukk te sunu borom jéggalu leen seeni bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. kaana sallallahu alayhi wa sallam yaquulu aydan man salla alayya fi kitaabin lam tazal almalaa'ikatu tasta'dhiru lahu maa baqiya ismi fi dhalika alkitaab. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man ci biirub téere fii ak sama tur ma nga ca biir téere ba, malaaka yi dañ lay sàkkul njëggal ci sunu borom subhanahu wa taala.
Ubay ibnu Kaab nee na bu ñu xaajee guddi gi ñeenti xaaj bu benn bi demee sallallahu alayhi wa sallam day jóg naan jóg leen tudd yàlla tudd leen yàlla dee ngi ñëw de bés penc ngi taxaw de. Ubay ibnu Kaab ne ko sang bi man de damay def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu bari lu toll nan laa la ci sédd. sallallahu alayhi wa sallam ne ko lu la neex. mu ne ko ma xaaj ko ñeenti xaaj jox la benn bi. sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu lay neex waaye boo ko dollee mu gën. mu ne ko ma xaaj ko ñaari xaaj jox la benn bi. sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu lay neex waaye boo ko dollee mu gën. mu ne ko ma xaaj ko ñetti xaaj jox la ñaari te jël benn bi. sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu lay neex waaye boo ko dollee mu gën. mu ne ko kon sang bi jël naa lépp jox la def ko hadiya. sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon def na la fegal njàqare yi àddina ak àllaaxira def na la jéggal say bàkkaar. Abdurrahman ibnul Jawzi wax na ci téere bu ñuy wax bustaanul waa'iziin wa riyaadu saami'iin ne bu saadi taxaw ànd ak am mbugalam ak i njàqareem ba gàncax dootul des ci kaw suuf mel ne dara mësu fee sax te loolu am mbugal rekk ko waral. segam loolu mbugal rekk ko waral kon yërmaande yàlla ju yaatu ji lool bu sotti ko ci kaw jaam bi dafay jële bàkkaaram yépp ba mel ne musta am bàkkaar te loolu bu la ko yàlla sottee benn yoon rekk la. kon nu mu war a demee bu la ko sottee fukki yoon ngir li sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon. ñu dégg ci ne benn salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam boo def dina waral yàlla xëpp la yërmandeem fukki yoon te benn yoon bi rekk doy sëkk ci far bàkkaar yi jaam ñépp yàlla bind. kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ciy bàkkaar moo raw ndox mu sedd ciw sawara ni ko sayyidna Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhu waxe as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam amhaqu lid-dunubi min al-maa'i al-baaridi lin-naar. sayyidna Abu Bakr as-Siddiq moo ko wax. kon salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ni muy fare ay bàkkaar lii ñu leen andil lenn la ci firnde yi ñu jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jële ko ci ay saxaaba jële ko ci ay awliyaa ak ñu baax.